alors mbokk yi nous sommes là ce soir di samedi 22 juin 2024 yemoo ak bis bi nga xam ne nii moom la waa maison de production bu mag bi di Marodi TV woote alors li tax ñu woote ko nag xam ngeen ni dafa am benn réalisation bu am solo boo xam ne ñu ngi ko doon def tuddee ko li nga xam ne ni mooy Babel évidemment Babel di production boo xam ni bari na lu muy véhiculer si ay messages culturellement aussi vraiment bari na loo xam ne composé na ko tey nag ñu war a tëj li nga xamee ni mooy première saison bi ñu créé fi benn spectacle boo xam ne artistes yu bëree bëri ñëw nañ fi ñu bari aussi ci askan wi vraiment ñu teew fii ñëw ngir ci li nga xam ne mooy tàkkusaanu Babel bi alors li ko waral aussi waa Marodi c'est pour wane encore une fois li nga xamee ni mooy innovation mais aussi wane li nga xamee ni mooy en vérité li nga xamee ni mooy réalité wu li nga xamee ni mooy cinéma de façon générale mu ngeen di gis noonu ñu bari ci askan wi ñëw nañu ngir teewandoor wala dundandoor ak waa Marodi TV li nga xamee ni mooy tàkkusaanu Babel bi nga xamee ni daje nañ fi ngir ñaax ngir delloo njukkal képp koo xam ne artiste nga bu nekk biir Marodi de façon générale mais aussi képp kuy artiste boo xam ne yaa ngi doon liggéey ci projet bii di Babel artistes yi nag ñëwagun waaye li ngeen di gis nii bari na yenn ci ay célébrité ak ay artistes ak ay humoristes yoo xam ne ñu ngi fi teew alors mu bokk ci ñi fi teew nag jamono ji xam ngeen ni le plus grand jeune photographe boo xam ne dootuñu ko présenté ci réew mi muy suñu frère de toute façon loolu yëpp dinañ ci ñëw c'est pour vous montrer li nga xam ni jamono ji mooy xew fii ci Grand Théâtre ci benn spectacle boo xam ne waa Marodi TV woote nañu ko encore une fois ngir sargal ñi nga xam ne ñooy artistes yi doon joué ci réalisation bu am solo boobu di série Babel dinañ leen ci toppal lépp loo xam ne rek évidemment jaadu na pour ñu wan leen ko sur la chaîne des leaders Senbuzz TV ak Bprod Média merci beaucoup mbokk yi. c'est bon alors mbokk yi tàkkusaanu Babel ñu taxaw ak benn artiste boo xam ni dootuñu ko présenter quand même à travers maison de production bi nga xam ne mooy Marodi TV ñu xam ko ci ay production yu bari bokk na ci production yi nag bi gën a marqué Sénégal yi série bii nga xam ne mooy Virginie muy suñu doyen maa ngi lay nuyu di rafetlu vraiment occasion bi ñu may. waaw man maa ngi lay fay di kontaan bi taxaw ak yéen di waxtaan bi waaw. d'accord en tant que artiste en tant que aussi acteur boo xam ni min nga di liggéey ak maison de production bi di Marodi TV ban satisfaction nga am ci li nga xam ne woote nañ ko muy tàkkusaanu Babel. waaw damay sant yàlla boobu parce que lii xéewal la tàkkusaan Babel mais xéewal la parce que sama rakk yi la ñu gunge si ñoo bokk même maison production bi man maa ngi fi mais Marodi sama kër la donc tey sama rakk yi la ñuy promouvoir Karma def na ko fii donc tey succès la réussite la ci sama rakk yi mais ak yeneen production yi di ñëw donc il faut ñun ñu ñëw gunge suñu rakk yi quoi loolu moo tax ma teew. d'accord mais je pense que lu mel nii c'est à saluer quand même ndax ay artistes liggéey ba war a tëj saison nga woo leen pour sargal leen mais aussi pour manifester wu sa contentement loolu je pense que c'est à saluer ci li nga xamee ni xëy na taxawaay bu Marodi di am la. waaw Marodi dañ koy wax chapeau rek parce que lii du première fois du gulet mais aussi dañuy woo ñëpp. mais man de passage damay profiter au ministre de la culture du sport et de la jeunesse yu mel ni dañ ko war a dooleel mais aussi dooleel artistes yi parce que am na loo xam ne gars yi ñu nga en plein campagne ñun artistes yi mooy lan les statuts de l'artiste copie privée ak yenn yi donc dañuy sant yàlla tey Marodi suy def nii suba Evenprod def nii ginnaaw suba beneen maison ak ñoom Oxygène ak keneen suñ ko def détail ñun acteurs yi non kenn dootuñu yëpp ci sous-région bi loolu am na solo parce que lii sous-région bi da koy am mais Sénégal lu bees la. dafa manqué waaw. d'accord alors lan nga mën a wax ci réalisation bi nga xam ne mooy Babel c'est vrai que bari na ay production yu Marodi di def muy am impact bu positif évidemment ci li nga xam ne mooy société bi Babel production bi enseignement bi aussi lan nga ñu ci mën a wax. waaw xam nga Marodi chaque jour ak fu muy fël. dañ leen di ñaan yàlla musal cat rek mais chaque jour produit bu ne ak fu muy fël donc dañuy wax gars yi xaar leen ak yeneen promesse mu ngi ci yoon bi am na yu xaar pulaar am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw. très bien sa collaboration ak Babel c'est vrai que depuis Virginie ba léegi bu ma juumul gisatuñ la ci beneen production. non si tourné naa ci yeneen production man maa ngi ci production yu bëri mais sama collaboration ak Babel ñu nekk Babel yëpp samay rak samay xarit samay doom ñoo fi ne donc samay morom acteurs ñoo fi ne donc chaque fois ñun dañuy déggante guddi ak bëccëg ñooy ànd. acteurs yi presque ñun ñooy ànd. yéenay ànd d'accord ndax am na jamono ji ay production yu récent yoo xam ne yaa ngi ci liggéey ak Marodi TV wala. waaw am na ñooy produit yu bëri yoo ñoo ngi liggéey ak Marodi waaw loolu mbàkkus la dañuy bàyyi ba mu ñor. ñu yàkkal ko gars yi. d'accord très bien alors mu am benn lan moo la may nga réussir vraiment sa communication bi nga xamee ni xëy na ku la xamul sax mën na jàpp ni waroon nga mën a am problème pour communiquer. waaw xam nga d'abord man je suis comédien
metteur en scène de diplôme spécialisé en one man show, expression corporelle, jeu d'acteur. Donc mënoo nekk ci loolu après nga dem jàngaat ci cinéma nga ñëw yenn yi di la manqué. Donc c'est normal chaque fois sooy jouer il faut nga indi lu bees parce que personnage bi ak scénario bi moo lay guider donc man scénario bi lu mu laaj loolu rek laay def. personnage bi lu mu laaj rek laay def. d'accord. Innovation bi ba tey ñu ngi laaj ni xëy na ministère de la culture amul benn appui boo xam ne mu ngi koy jëflee ci maison de production yu mag yi ban message nga bëgg yëkkati jëmale ko ci. li may wax rek nañ jéem a xool parce que somme bi ñu def pour cinéma 2 milliards la suñ ko mën a yóbbu 5 suñ ko mënul yóbbu 10 nañ ko yóbbu 5 milliards. c'est-à-dire bëri na loo xam ne war nañ ko taxawal pour acteurs yi quoi. donc loolu laay ñaan quoi. très bien ban artiste moo la gën a marqué ci Babel. non ñoom ñëpp ma marqué. ñoom ñëpp ma marqué parce que ku nekk da nga am sa touche personnelle lu tax ñoom ñëpp ma marqué kenn ku nekk si ñoom ci jeunes yi ku joué pare après fu ñuy waxtaan ci pe dama ne père noo gis donc dama leen ñaanal gudd fan ak wér ak succès bu bëri samay nit la ñu chaque fois dañu ma père loo gis lan mooy sa xalaat donc xeebuñu ma donc ñoom tam dama leen ñaanal vraiment. merci beaucoup doyen. jërëjëf jërëjëf. alors mbokk yi takkusaanu Babel maison de production bii di Marodi TV moom moo ko woote mu bokk ci vraiment jeune artistes yi humoriste comédien yi nga xamee ne macha allah teew nañu fi moom je pense que lépp rek luñ ko woowee rek jaadu nañu woowee ko quand même muy suñu xarit Chingom artiste humoriste comédien la boo xam ne dootuñu ko présenté ci réew mi évidemment jot na liggéey ak maison de production bi nga xamee ni mooy Babel certainement loolu bokk na ci li gën a waral teewaayam fii ci Grand Théâtre mon très cher frère maa ngi jégalu di la xamal ni vraiment pour la première fois waa seen buzz tàllal la micro am naa ci mbégte lool. ndeysaan wallaay man itam maa ngi si am mbégte ndax yow ñu ngi lay kontaane bu baax ah on te suit avec beaucoup de plaisir parce que li ngay def yaa ngi koy def ci respect yaa ngi koy def ci dal yaa ngi koy def ni mu waree donc yàlla na yàlla mottali yéene yi waaw jërëjëf di nuyu gars yi di leen baalu ax rek waaw. lu waral sa teewaay fii ci Grand Théâtre tey. sama ay xarit la xam nga le réalisateur bu ma ko tuddee amaana tudd naa ñëpp parce que c'est le directeur Mohamed Zeye ñoo defandoo lépp. sama waay la sama mag la sama xarit la xam nga ñoo tàmbaleendoo yu bari daal xam nga mu doon nit ku baax doon liggéeykat doon borom xam-xam doon ku bëgg cinéma donc moom su bokkee ci mbir rek dañ ciy ñëw en plus Marodi sama kër la. xam nga ñëpp xam nañ ma fa bu yàgg donc c'est très normal ma ñëw fi comme yeneen maison de produit rek quoi. d'accord en tant que artiste ban satisfaction wala ban sentiment nga am ci initiative bi nga xam ne encore une fois moom la Marodi TV. waaw parce que damay am mbégte rek boo xam ne comme ni ko ñëpp di amee parce qu'on tend vers le vrai cinéma xam nga tey fi ko américains yi di teg fi ko français yi di teg ñun ñu ngi ko fay teg donte mënuñu ñëw rek. teg ko fenn fi mais ñu ngi ci loolu te wax dëgg yàlla ñoom dàquñu ko te gars yi ñu ngi ciy liggéey bu am solo donc damay am mbégte damay am fierté donc yii bu amee lu ñu mën a def rek dañu koy bàyyi ñëw rawatina c'est toujours xëy na innovation bi nga xamee ni yàgg nañ ko di wane ñoom waa Marodi je pense que aussi li dafay wane ni toujours ñu ngi jéem a xool li nga xamee ni mooy gën a innover loolu li nga xamee ni mooy cinéma. Marodi ay jàmbaar lañu ay liggéeykat lañu boobu ba léegi ñu ngi liggéey te tàyyiwuñu bàyyiwuñu donc dañ leen di ñaanal rek yàlla mottali yéene yi ñu fa nekk ñëpp sama ay frère lañ ak sama ay sœur waaw ñii sama ay ndijaay sama ay xam nga moo tax dañ leen di ñaanal yàlla mottali rek incha allah. très bien jot nga liggéey ak ñoom ci ay production bu mu jumul mais xaw nañ la gëj quand même nga liggéey ak ñoom. waaw jot naa liggéey ak ñoom ci ay production mais aussi xam nga àdduna moom loo gis rek période bii da ngay nekk ci lii période bii nga nekk ci lee surtout ñun ci li ñu nekk moomuñu suñu bopp te tamit dara duñu tënk quoi dañuy surtout li ñuy def nii production par production la production bi gars yi mën nañ la ci sentir ñu woo la production bële gars yi sentir la ci woo la fekk yow yaa ngi ci leneen wala fekk gars yi sentiruñ la ci ñeneen la ñu ci sentir alors loolu la rek quoi cinéma dafa yaatu humour dafa yaatu showbiz dafa yaatu te tamit gars yi duñu xaarante quoi kii day nekk ci lii kii nekk ci lee donc loolu la quoi donc loolu mooy tax yenn saay doo gis production yëpp nga ciy gis même tête yi te gars yi dañu bari voilà. mais Chingom dafa am particularité boo xam ne yàlla may na la ko donte ni xele nga tey wax naa ko mën nañ wax ne humoriste nga artiste chanteur nga macha allah comédien nga 3 facettes yooyu nan nga def vraiment benn bu ñu soxla ci yow rek vraiment nga réussir ko. waaw mooy trop de casquette une seule tête art dafa yaatu art
si tu te formes bien wallahi lazim amul loo mënul def si art man def naa fi animation damay bañ a tudd def naa fi animation TFM du ma ne sax damay bañ a tudd nit yi defe ne dara la wala dara quoi fekk ñu ngi si jàmm bu baax xam nga donc te loolu noonu xaaruma ko woon si sama carrière bi may dugg si bi may jël sama carrière solo cinéma ma taxoon jug ak théâtre ak stand-up mais après yooyu noonu yëpp fekk cinéma si après def naa fi yeneen ak yeneen mujj naa doon créateur de contenu di représenter sama dëkk partout xam nga donc pour man art dafa yaatu te boo formé woo ci théâtre moo ëmb art moo ëmb lépp luy art mooy yaay ji donc amul lépp loo xamante ne day nekk ci art te doo ko mën a def muy fecc woy ba pare jouer différents personnages maanaam créer ay personnages yu bëri tey ñu gis la rôle pa suba ñu gis la rôle boy suba ñu gis la rôle directeur suba ñu gis la rôle raxaskatu oto te man loolu mooy sama objectif pour man su fekkee benn rôle laa mën a jouer je suis nul waaw loolu la formation de base bu la bokk na ci li la dimbali. formation de base ak aussi di jàng chaque jour il faut toujours dormir moins bête man chaque jour damay répéter chaque jour damay liggéey chaque jour damay jàng lu bees saa bu ma déggee formation damay dem formé wu ji moo xam damay fay moo xam dañ ma ciblé moo xam man damay dem juste formé wu mais damay dem formé wu ji. d'accord dama toog ak sama benn xarit ñaaxarañ loo maa ngi koy nuyu bu baax a baax muy influenceur xaw ma créateur de contenu la mais si moom en tant que créateur de contenu wala influenceur comme mot bu bari bi Sénégalais yi di utiliser dégg naa influenceur amu fi ndax bari na ci yéen ñoo xam ne vraiment 500000 sax abonné amuñu ko créateur de contenu aussi ku jug ni moom laa lan nga may wax ci différence bu créateur de contenu influenceur ak ki nga xamee ne xëy na mooy artiste bi. waaw man de pour man artiste bi mën na def lépp. artiste bi il peut être influent. xam nga il peut être créateur de contenu. artiste bi il peut chanter il peut danser mën na def lépp parce que art moo yaatu comprendre nga influenceur nag nit ku influenceur nga pour man. comprendre nga mais Sénégal les gens disent que dañ koy wax mais influenceurs yi fi nekk de façon générale mënuñu influencer kenn pourtant ndeysaan ay jàmbaar lañ de yenn saa yi ñoom ñu wax dëgg yàlla dëkk bi am nu mun mel gars yi soxla leen ci lool ñu génn ñu am luñ ci def ñoom it wax dëgg yàlla liggéey bi mucc ayib waaye xam nga Sénégal dafa naqaree waxee wala naqaree liggéeyee parce que ñi lay war a jàppale yenn saa yi ñoo la dul jàppale wala ñi lay war a support duñ la support comme il se doit mais wax dëgg yàlla gars yi ay jàmbaar lañ te ay liggéeykat lañ waaw ñaa aussi maa ngi koy nuyu di ko saluer de passage moom jàmbaar la mu ngi def liggéey bu mucc ayib gars yi aussi ñu ngi def liggéey bu mucc ayib wax dëgg yàlla. alors sa dernier hit génn na ci lu yàggul récemment lan lañ la mën a xaar ci Shingoom pour découvrir la ci cinéma bi la wala benn single boo war a génne wala lan lañ melomaan yeeg fans yi war a mën a xaar. gars yi nañu xaar ay son yu neex yoo xamante ne ci été bi mais nañu xaar film sama rouge et noir bi day ñëwaat. te bu ñëwee wax dëgg yàlla fa niveau bi nekkoon da koy dépassé wax dëgg yàlla ba noppi aussi le spectacle wax feeñ. waaw merci beaucoup frère. jaarama c'était un plaisir. yemoo ko samedi 22 juin di takkusaan bi nga xam ne moom la waa Marodi TV woote tey ngir sargal de façon générale képp kuy artiste mais aussi artistes yi nga xam ne ñu ngi doon liggéey ci seen production bi di Babel ñu taxaw ak suñu doyen Ali Mar Diouma c'est vrai que gis image am xam ngeen ni doon na ci présenté ko muy acteur boo xam ne dootuñu ko présenté mu yàgg liggéey aussi ak ay maison de production yu bari rawatina li nga xam ne mooy Marodi TV mu bokk ci ñi fi teew doyen ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel si suñuy plateforme différentes. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu suñu mbokk artistes yi di nuyu producteurs yi techniciens yi di nuyu aussi journalistes yi am de médias yi di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu aussi waa Sénégal yëpp. merci beaucoup doyen Ali initiative bi Marodi créé tey pour sargal artistes yi de façon générale mais aussi gën a innover li nga xam ne mooy doxalinu cinéma ba li nga xam ne initiative bi jël nañ ko lu ciy say yëg-yëg. waaw lii dafa nekk lu am solo ça vient à son heure parce que cinéma ak théâtre ak lépp li art dafa nekk ci jamono boo xamante ni bii dafa bokk ci li nga xam ni day développer adduna bi nag lépp li nga xamante ni bii daf koy développer dafay ànd ak communication boobu nag fi ñu toll ci adduna bi mooy jamono street marketing mooy marketing bi nga xam ni dalay fekk ci mbedd mi wan la li nga bëgg a gis ak li nga bëgg a xam yóbbu la fi nga bëgg a egg donc tey Marodi bu fekkente ne dafa ànd ak équipe am yëpp ànd ak acteurs yi ànd ak ñëpp tey def lu ni mel muy Takkusaani Babel non seulement dekkil na cosaan mais aussi revaloriser na li nga xamante ni bi mooy liggéey bi mais en même temps aussi tamit créer na benn touche bu bees tàq boo xamante ni bi ci wàllu production loolu am na solo. waaw cinéma léegi business la boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel parce que secteur day développé mais aussi mi ngi dimbali xale yi nga xam ne dañoo am passion cinématographie
cinématographie yow en tant que grand acteur comme présente plus tey naka nga gisee concept yu mel ni Babel wala concept yu mel ni Bété Bété te Evenprod di ko tëgg d'une manière générale léegi série sénégalais yi dañu ko bëgg gis nga grand théâtre buntu bi ba fii nit ñi ngi rang pour seetaan dernier épisode Babel donc loolu noonu liggéey bu mag moom moo nekk ci ginnaaw te seetaanatuñu tey série novelas yi wala seetaanatuñu série ñàkk yi nga xam ne ñoo ko doon tëgg bu njëkk tey jii nii tey ban observation nga am ci projet série yi nga xam ne label yu mel ni Marodi wala Evenprod ñu koy def waaw produit yi nga xamante ni bii label yu mag yi comme yi nga wax tey muy Marodi muy Evenprod muy beneen maison de production muy Pikini muy feneen li ñuy def Sénégal yi dañ ci gis seen bopp Sénégal yi nag lépp lu mu gis boppam da koy apprivoiser parce que tey jii nii bu ci gisuloon boppam du ko topp donc ñoom aussi dañoo xool li Sénégalais yi bëgg fi àdduna toll fi cinéma toll ci d'abord basé ko ci suñu culture parce que tamit nit ki amul lu dul culture am amul aada ak cosaan bi nga xamante ni bii moom la nàmp moom la xam boo ko delloosee ci loolu da ciy gis boppam donc loolu c'est le commun des Sénégalais le Sénégalais est vraiment quelqu'un de très conservateur en quelque sorte donc bu ñu gisee ay séries yu mel nii Babel bu ñu gisee série yi nga xamante ne bii moom la producteurs yëpp di def Sénégalais yi bu ñu ci gisee seen bopp dañ koy moomale seen bopp dañ ciy avancer et puis dañ koy bëgg loolu moo waral tey fu mu toll fa. succès wu Babel est-ce que du retour aux sources moom moo ko waral parce que boo nee Babel rek da nga naan lii c'est 100% sénégalaise bu njëkk dañ doon gis ay séries yi nga xam ni bon dañ naan est-ce que lii vécu wu sénégalais yi la dañ naan lii est-ce que du fiction yoo xam ne dañu koy créer mais Babel boo ko seetaanee wala Bété Bété da ngay xam ne lii c'est purement sénégalais. donc est-ce que jotul producteurs yi mel ni Marodi wala Evenprod des ci même lancé boobu noonu parce que sénégalais yi adopté nañ concept yu mel noonu. waaw d'accord c'est vrai que ni jot nañu des ci même lancé bi mais jot na aussi ñu am ouverture parce que tamit public production bu nekk dafa am public am dafa am public boo xam ne public bu Babel la am beneen public boo xam ne par exemple public bu déséance la wala beneen public boo xamante ni beneen production bu nekk ci biir par exemple Marodi donc sénégalais yi dañu partager entre plusieurs groupes yooyu nag mooy ñi nga xamante ni bi mooy li nga xam ne dañu war a des ci suñu aada ak suñu cosaan ak li nga xamante ni bi aussi dañu am ouverture donc enracinement et ouverture Senghor waxoon na ko donc de ce fait que Babel ça vient à son heure Bété Bété ça vient à son heure yeneen production aussi ils viennent à leur heure et donc ça fait que c'est vraiment pour le plaisir des Sénégalais pour le plaisir des téléspectateurs. On en parle aussi concurrence entre labels. Est-ce que c'est une bonne chose pour le milieu cinématographique? Est-ce que da leen apporter dara parce que ñu ngi wax que ni Evenprod ak Marodi dañuy concurrencer wu. Est-ce que loolu dina apporter dara? Non pour man concurrence amul parce que xam nga lu tax concurrence amul parce que kenn ku ci nekk rek li ngay liggéey yaa ngi liggéeyal sa morom da ngay gis benn label bu jël benn produit liggéey ci benn acteur liggéey ak moom liggéey boo xam ne acteur boobu tey jii nii beneen maison de production da koy gis sentir ko ci production am jël ko donc comme la rek du mercato comme disent les gens du football. Pour man y a pas de concurrence pour man y a ce qu'on appelle une expression artistique boo xamante ni bii kenn ku ci nekk am na benn modèle artistique booy def am na benn modèle de production booy def te kooku mën na ci gis boppam parce que ni ngay waxee benn production tur bi tuddee ko bii noonu la personnage yi di différencier wu noonu la production yi di amee différence donc pour man y a pas de concurrence c'est tout juste c'est-à-dire un kaléidoscope de production un kaléidoscope d'expression artistique d'expression cinématographique donc pour man loolu la quoi pour man y a pas de concurrence maison de production yi benn la ñu acteurs yi ñoo bokk artistes yi acteurs yi réalisateurs yi techniciens yi nekk fii souvent ñooy nekk fee c'est la même chose c'est toute une famille pour man la famille du cinéma c'est une très grande famille qu'il faut consolider les acquis et tout simplement aller de l'avant. Merci Michel. Merci beaucoup. taxaw ak grand monsieur ci milieu cinématographie bi yow kenn dootu la présenté parce que xamee nañ la ci série yi mag a mag yi xam ni sénégalais yi dañu koy seetaan donc grand maa ngi lay nuyu gëj naa laa gis na mu naa la nag da ngaa raar ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi lay seetaan te namoon gis sa kanam. waaw gars yi maa ngi leen di ziar vous qui êtes dans l'ombre xam nga ñun dañuy jouer rek mais yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy wone donc maa ngi leen di déwénati di leen wax ba ngeen baal ñu àq donc man la Pape Demba Thioune alias colonel mais fi ñu nekk nii ak waa Marodi yi maa ngi nekk ci déséance plus connu sous le nom de Kandji dans le cercle du professeur Diop ak ay Daouda donc voilà on est là aujourd'hui pour fêter dernier épisode de Babel et c'est un plaisir d'être avec eux. D'accord. Naka nga jàngatee en tant qu'acteur concept bii di Babel? Non Babel moom c'est un truc extraordinaire un truc à la sénégalaise. Moi je vois que ni actuellement Sénégal sànq bi ma nee sama waa ko ñi moom man de dama war a dem seeti waa Babel yi dañu war a def seen dernier kii bi ñu ne ma non lu grand Babel moom moo ko yor donc on peut dire que ni actuellement au Sénégal industrie cinématographique bi mi ngi développé wu
grâce au label ku mel ni waa Marodi yi ak série yi nga xam ne yi ngi mel ni ay Déséance ak Babel bi nga xam moo ñu fi indi tey série la boo xam ni képp kuy Sénégalais di nga ci gis sa bopp ci comment vivent les Sénégalais en communauté ci seen biir kër yi que ça soit ci problème mu ethnie yi problème mu race yeeg yooyu yëpp c'est des trucs yoo xam ni c'est pas parce que gars yi dañ koy jouer mu doon loo xam ne nit ñi dañ ci war a jaxasoo non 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 c'est pour apprendre dañu war a jàng parce que cinéma loolu la art la boo xam ni chacun apparaît joue son rôle et disparaît donc je vois que ni Babel affaire la boo xam ni bon man j'ai tellement voulu être avec waa Babel yi mais nag c'est dommage que ni ñun bandi rek man moom bandi rek la ma gars yi di def loo quoi rôle bandi rek. allez-y. Alors tey ban satisfaction nga am c'est vrai que wax nga ko dañu ñëw pour seetaan si li nga xam ne mooy dernier épisode li nga xam ne mooy série Babel réalisation bi culturellement ak li nga xam ne mooy thème bi aussi lan nga jàpp ni vraiment moom la mën a impacter socialement. moom laay wax socialement mooy communion bi war a am entre les familles sénégalaises déjà ci biir kër gi parce que da ngay gis par exemple Babel boo koy seetaan da ngay kontaan parce que comment devrait vivre les Sénégalais en question ci seen biir kër nga xam ni papa yaay doom maam sët ñëppay nekk ci benn kër c'est pas facile jikko yi dañuy ute ñëpp yamuñu mais nag quand même y a un chef de famille et je crois que ni gis nañu chef de famille bi foofu comment il a pu incarner y a de grands acteurs comme ay Yaxara ak yooyu yëpp nekk ci biir foofu boo leen xoolee ñoom Fodé Sarr ak yooyu da ngay xam ni ñii actuellement ñi ngi jàngale donc li ma ci gis dëggantaan man moom mooy Babel daal je crois que ni année bi waa Marodi wan nañu beneen facette wan nañu facette boo xam ne moom mooy wane ni tey jii Sénégal war nañu mën di dund di jàppalante en famille di muñalante waaw di xam ni lépp def ceeg sotti si la daal. d'accord production yi bëri na label yi ñu ngi siy gis seen bopp à travers les sponsors et les partenariats yéen acteurs yi est-ce que aussi yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax parce que boo demee ci sous-région bi ay Nigéria dafa gis ay acteurs yoo xam ne c'est des millionnaires parce que dañuy jouer ñetti séries rek daal di siy génn fi Sénégal nag da ngay gis un grand acteur jouer ay séries yu bëri mais li yàlla xam doy na est-ce que jotul tey ñu gën a respecter séquences yi ak payoor yi nga xam ne war nañ ko fay acteurs yi. loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy. ci li ñu war a def ci focus waaw ci la ñu war a régler carrément man maa ngi nekk ci yenn groupe yoo xam ne comme collectif des acteurs wala acteur social ñu nekk di xeex actuellement nii suñu ay sax droit de vision ñun loolu amuñu ko te c'est pas normal waxutuma la sax ñun ni ñuy interpréter seq ko par exemple producteurs yi li ñu war a fay comme ni nga ko waxee sous région bi ay Nigéria ak yooyu j'ai eu à faire un tournage avec benn label boo xam ne dañ doon def benn affaire ci Thierno Souleymane Baal on cherchait par exemple benn personnage boo xam ne Thierno Souleymane Baal mais xam nga kan la ñu indi un Nigérian et pourtant on pouvait bien le trouver ici au Sénégal te waa jooju ñu ngi indee il était bien logé il était bien payé ñun duñ ne sax on n'était pas bien payé mais quand même c'était pas la même chose donc ñoom li ñu leen di fay ute nag ñun li ñuy fay donc doon na loo xam ne war nañ ci liggéey bu baax a baax muy ñun par rapport ak maison de production yi mais aussi par rapport ak SODAV. est-ce que contrat yi aussi yéen a ngi koy xool parce que yenn saa yi ngeen signé contrat ak benn série bu mel ni Babel mais bu série bi jeexee ñu gis mu law si yeneen série c'est-à-dire ay Canal Plus wala ay Babel ay sunu yëf te est-ce que contrat yooyu noonu yéen a ngi koy bàyyi xel c'est-à-dire benn fay bi rek lañ leen di fay après ñoom dinañ ci amaat yeneen recette. mais loolu laa wax ni donc xam nga bu fekkee ne da ngay liggéey te yow booy liggéey nekkoo ci yoon yu bëri doog mën topp ñun déjà acteurs yi. au niveau du Sénégal nekk gu ñu amaguñu statut bi carrément te boo ko amulee doo mën a topp gars yi ci yenn yoon yi. doo mën a kaas quoi doo mën a kaas mais bés bu yàlla defoon ñu dem ba xëy un jour am suñu statut bi nga xam léegi xam nañu un artiste doyen dañ koy respecté mu am ay mutuelle bés bu feebaree ñu faj koog yooyu yëpp bu boobaa dinañu mën a xeex ak maison de production yi xam ne tey jii suñu la génnee ba benn affaire bi jeex bu contrat bi waree daw ci yeneen côté tam dañoo war a fayaat mais te ñun loolu amuñu ko non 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 buñ la fayee benn affaire boobu man dal na ma ci ay publicité yoo xam ni bi ma waa ji di woo ñëw na ne ma moo bëgg nga jàpp ci rek ci publicité bi ok boobu Pod et Marichou moo waroon daw ma defal gars yi publicité bi affaire ay karo la woon mu ne ma juste pour Pod et Marichou la mais imagine 2 ans après 3 ans après ma gis publicité bi ba ñu dawaat mais mënu ma sax jot waa ji pour wax ko ne ko mais attends mais qu'est-ce que ça passe yow lii da nga ma xool léegi donc on est exploité en quelque sorte on est exploité gars yi pour vous dire la vérité loolu du mën rek même ñenn ñi di ma interview sax ñu ne yéen a yem parce que on est sur la même longueur d'onde waaw. merci grand merci à vous gars yi et bonne fête. merci beaucoup que Dieu vous bénisse.
xëcc 2 minutes. c'est bon alors mbokk yi mu bokk ci artistes yi nga xamee ni teew nañ fii ci initiative bi nga xamee ni Marodi tey ñu ngi collecté ci série bii di Babel suñu doyen. Yes. Doudou fait des vidéos. doyen Doudou ñu ngi lay nuyu. fay nañ la nga am jàmm. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah alhamdulilah. alors lu waral sa teewaay tey samedi 22 juin yem ak bis bi nga xamee ne tey Marodi ñu ngi tëj li nga xamee ni mooy première saison Babel. waaw ñëw en tant que koo xam ne yàgg na bokk ci seen projet ba pare ñëw pour supporter sama doomu nday Issé bi nga xam ne moo réalisé affaire bi loolu moo fi gën a andi tey waaw. initiative bi en tant que artiste lan lañ ci mën a jànge mais aussi lan la mën a liggéey ci li nga xamee ni mooy cinéma. waaw lii war na di gën a am war na gën a am yu bëri di am sax ay kii. alors mbokk yi samedi 22 juin 2024 xam ngeen ni bis la boo xam ni Marodi dafa woote quand même pour wane beneen innovation ci li nga xamee ni mooy la culture sénégalaise quand même mënuñu wax Marodi effectivement te mënuñu bañ a tudd kenn ci ay produits yu njëkk quand même ñu xam ko à travers li nga xam ne mooy Marodi TV muy suñu xarit Pa Omar Diop alias Pod mon très cher maa ngi lay nuyu. di rafetlu occasion bi ndax namm naa la ci rédaction Sen Buzz ak Dakar Buzz ak Dakar Plus. non dëgg la ça fait plaisir ñu gisante waat ça fait longtemps. waaw mais kontaan naa bu baax. comme ni nga ko waxee rek tey mu nekk événement boo xamante ne bon mënuñu si bañ a ñàkk ñëw quoi suñu événement la ñu si invité ñëpp vraiment quoi. di leen bëggee. en tant que artiste acteur ban vraiment satisfaction nga am si initiative bi mais aussi réalisation bi nga xam ne moo waral teewaay bi tey muy Babel. waaw effectivement en fait Babel dafa ñëw dafa indi loo xamante ne vraiment les gens l'attendaient. donc mu nekk lu bees mu nekk série boo xamante ne c'est à la sénégalaise quoi
donc tey mu nekk cheminement boo xamante ne ñu def 63 épisodes sénégalais yi di ko topp ba léegi mu bokk ci série yi nga xamante ne yaakaar naa ne mooy série yi gën a suivre ici au Sénégal donc de ce fait tey pour clôture bi foog mu nekk lu spécial parce que tamit Marodi moo aye Babel moo aye donc mënul ndaw quoi donc affaire yi foog ko tey jii nii waa Babel wane dooleem quoi donc exactement ça. alors réalisation bi mais aussi vraiment ci côté scénario gis nañu originalité vraiment boo xam ne am na ci li nga xam ne mooy Babel loolu lan moo ko waral pot défi la pour ngeen wane ni aussi à travers cinéma mën ngeen di jàngale wala aussi dafa am défi boo xam ne moom ngeen bëggoon a relever. oui effectivement c'est-à-dire ñu chance bi ñu am ici au niveau de Marodi c'est-à-dire que suñu production yi dafay différente donc cela veut dire que tey chaque production souvent da ngay gis moom ay réalisateurs yu bees donc dañuy apporter ay touches yu bees donc de ce fait suñu production yi day diversifier donc chaque production bu bees challenge lay doon donc à chaque fois dañuy gën a bëgg a yéegal niveau bi bu def loo xamante ne vraiment c'était mieux que lu ñu def avant donc vraiment franchement innovation boobu la ñu indi benn scénariste bu mel ni Mouhamed nekk ku bees ku ñëw rejoindre Marodi def sa première production mu am tamit ku ci mel ni Zé nga xamante ne mi ngi bay waaram di évoluer vraiment en tant que réalisateur vraiment ñoo defar ce chef-d'œuvre là quoi. d'accord c'est vrai que amateurs yi téléspectateurs yi kontaan nañu mais dañuy mer quand même tey bu ñu ne dañuy clôturer li nga xam ne mooy Babel souvent première saison day am deuxième saison ba la ñu koo gis dafay yàgg loolu aussi lan nga jàpp ni moom moo ko waral. waaw c'est que xam nga ñun on fait beaucoup de production en même temps donc du ñu ñëw rek def benn production mu jeex ñu xaaraat toogaat tuuti indiwaat ko donc loolu mooy waral loolu noonu mais soo xoolee parce que saison bu si nekk su ñëwee saison 1 dinañ toog tuuti saison 2 ñëw mais su benn saison jeexee day am beneen série bu ñuy lancé waat pour nit ñi xaw a diversifier parce que nit ñi façon série yi ñu seetaan ñoo bëri donc am na yeneen yoo xamante ne c'est plutôt famille am na yeneen yoo xamante ne yeneen style la donc production yi suñuy différente donc il faut que gars yi di xaar mais dañ xam ne série bu ñu gis dinañ gis suite bi quoi. est-ce que mënul impacter vraiment carrière u artistes yi Pa Omar quand même parce que nga jouer benn saison toogaat 2 ans 3 ans pour mën a reproduire aussi est-ce que avantage la pour artistes bi de façon générale. ouais bon mën na bañ a yàgg noonu mais aussi comme on dit rek xam nga tey artistes yi da ngay gis kenn ku def benn production fii nii mën a defal beneen production fële donc tey temps bu ñu jël rek pour préparer nouvelle production daf siy baax parce que production comme ni ñu wax il faut ñu koy préparer bu baax a baax a baax ñëw rek def benn production lancé du yàgg tuuti nga lancé waa deuxième saison te préparé woo ko xam nga artistes yi tamit foofu ñu leen di bàyyi ñu am temps reposé wu parce que 64 épisodes épisode bu nekk 1 heure de temps dafa métti quoi soo xoolee c'est presque plus d'une centaine d'épisodes yoo xamante ne ay soo koy def ay 30 minutes donc vraiment gars yi ils ont du mérite vraiment topp scénario bi ba léegi nii quoi vraiment. à travers de vos productions souvent dañuy wax ni rivalité dafa am quand même ci maison de production yi souvent da ngay gis ni aussi seen réalisation dafa mel ni scénario yi du sore gis nañu Bété Bété gis aussi Babel loolu rivalité la wala lan nga jàpp ni moom lañ ko mën a jàppee. waaw bon man du ma ne rivalité la dama naan peut-être lu tombé la rek parce que tey jii nii c'est vrai que thème yi xaw na ndiroo mais ñun au sein de Marodi ñun soo xoolee ñun concurrence bi ñun suñu biir la très sérieusement ñun tey soo xoolee ñun suñu biir la ñuy concurrence maanaam tey Bété Bété su defee benn série Babel su defee benn série ñun dañuy xool au sein de Marodi ñuy xool ban série moo war a mën a ñëw def plus que Babel donc ñun chez nous c'est comme ça donc xooluñu Bété Bété xooluñu beneen série wala genre yooyu ñun rivalité bi alors. voilà non sérieusement ñun li ñuy def mooy au sein de Marodi ñun suñu biir rivalité la ñun suñu biir rivalité la tey jii nii par exemple soo amee kenn ku def benn série yow mun leen ne yaa ngi def série bi ngay remplacer Babel xamal ne am nga problème donc doo nelaw parce que tu te dis bon je peux pas faire moins que ça ba pare ñëpp si jàpp tu vois donc défi la nekk boo xamante ne défi en interne ñun vraiment ñun concurrence bi foofu lañ koy gën a defee quoi. très bien alors nga ñëw benn changement générationnel boo xam ne yow vraiment bokk nga si ñi ko porté quand même bi ngay ñëw ci cinéma ñu bari dañ jàppoon ni boo nekkul artiste comédien mënoo ko def ngeen relever benn défi majeur quand même tey macha allah bu ñuy wax cinéma yëpp acteurs yi ci nekk yëpp ay xale lañu ñu si bari aussi entre guillemets xëy na seen formation ci li nga xam ne mooy théâtral des na mais terewul wane ngeen seen bopp lan moo leen may loolu facilitation boobu vraiment ak ba tey ngeen mën a imposer wu. ouais c'est ouvert à tout le monde parce que tey cinéma dafa nekk domaine bu yaatu tey soo xoolee képp kuy yëngu ci wàllu cinéma da ngay gis ne que très souvent da ngay xool ne ci beneen domaine la nekk parce que cinéma bokkul ak théâtre peut-être mën nga ko dem jàng ci obligé nga def yenn cours yi xam nga parce que sur scène la mais tey cinéma nit ki mooy gis benn profil nga ne profil bii moo ma intéressé peut-être kii li mu mel nii kii lii laa soxla ci moom nekkul ne da ngay wut feneen peut-être su nekkante ne théâtre bon foog nga jàng yenn mouvement yi foog nga am yenn yu ngay jàng parce que expression yi ngay def du ñu jël sa kanam très souvent de loin la ay gestuelle la mais bii nii souvent expression faciale yi moo siy gën a am solo donc cinéma c'est différent carrément donc képp koo gis
mun na ci am place am mais ñun on a su s'imposer parce que dafa am lu bees ñu bëggoon indi tu vois et je pense que tey sénégalais yi nangu nañ ko tey suñu demee ba nga xamante ne les gens bàyyi nañ léegi série novelas yi di seetaan série sénégalaise yi en fait ça c'est une réussite quoi. bien sûr très bien mënuma la bañ a laaj aussi c'est vrai que dañu ni macha allah ku mel ni Marodi indi na innovation tey mu ngi créer ay artistes yi xale yi nga xam ne ni bëgg nañu def cinéma aussi tey am na facilitation boo xam ne indi ngeen ko mais problème mu situation artistes yi ba léegi dañ koy laaj est-ce que ñu ngi gis seen bopp ci production yi sponsor yi bari na xëy na yéen a ngi jaay aussi production yi de façon internationale mais toujours dañu naan artistes yi est-ce que ñi ngi ci waree gis seen bopp ñu ngi ko ciy gis Pa Omar. ouais artistes yi ñu ngi siy gis seen bopp parce que suñu si gisul woon seen bopp moom je pense que bàyyi nañ bu yàgg. tey jii nii am na ay acteurs yu bëri yoo xamante ne tey je pense que actuellement gis nañ ban njëriñ la leen milieu bi amal quoi. et tey il faut que juste ñu comprendre benn affaire je pense que y en a qui l'ont compris liggéey booy def da nga koy jox àqam liggéey soo ko joxee àq da nga ciy avancer après maintenant nag su fekkente ne yow considéré woo liggéey bii da nga ko def benn tremplin tey jii nii peut-être amaana yow doo ci mën a gis sa bopp mais tey lu nekkante ne yow da nga ci concentré wu vraiment mu nekk loo xam ne da nga def métier dëggantaan pas loo xamante ne passe-temps la vraiment da nga ciy gis sa bopp et vraiment je pense que y en a beaucoup quoi. d'accord occasion la pour man ma laaj la ko dafa am ñaari artistes yu mag koo xam ni Mariam Diall bu ñu ne maîtresse doona Marie mënuñ ko bañ a tudd aussi ak suñu yaay Émilie Mbaye bi nga xamee ni lors de Ninki Nanka amoon na taxawaay bu am solo man jot naa wax ak ñoom quand même ku mel ni suñu yaay Émilie Mbaye mais bari na lu mu déplorer quand même à travers xëy na yenn conditions de travail ak yu demee noonu occasion la pour man Pa Omar ma laaj la. waaw mais xam nga tey li nga wax ni c'est quelque chose qui est très normal xam nga tey suñu amul benn milieu boo xamante ne yoo xamante ne ñi fay liggéey yëpp dañ ne sont à 100% satisfaits mais tey jii nii soo comparé le nombre de personnes yi ñuy employé ak le nombre de personnes yi nga xamante ne peut-être ils sont pas satisfaits il y a une très grande différence tu vois donc foog nga def comparaison boobu noonu mais tey je pense que ñi ngay wax noonu c'est des personnes man que j'adore muy Amélie Mbaye muy Mariam Diall en fait samay xarit lañ tu vois et c'est des gens déploré nañu bu baax conditions yi quand même finalement dañu abandonné non ku ci nekk ouais mais du ñoom kese quoi am na ñeneen ñoo xamante ne ils se sentent bien et ils disent du bien donc loolu mooy àdduna day am ñenn ñoo xamante ne parce que nit ku nekk lu nga gis sa bopp ngay kii yow tey amaana am na nit koo xamante ne dugg na ci fenn gis si boppam mu génn dem keneen ñëw fa gis si boppam bay waaram ba am si li mu si bëgg a am tu vois loolu kese la mais c'est du loo xamante ne quelque chose que tout le monde déplore quoi. d'accord très bien mënuma la bañ a laaj aussi lu jëm ci actualité li ci gën a récent mooy histoire Dof Ndeye vraiment geste bi nga xamee ni def na ko quand même poignarder nit aussi taxaw publiquement di ko avouer yu demee noonu en tant que porteur de voix sax laay wax ban jàngat nga ci am. oui man pour man ça c'est inadmissible parce que tey jii nii Sénégal man pour man yenn xeetu violence yi waru fi am quoi dañ ko war a bannir man pour man violence kenn waru ko tolérer. donc te lépp loo xamante ne wàllu violence la muy xeex wala muy sànni xeer wala ak lépp lu munti doon parce que lii nii mooy indi ay jéego yu garaaw yenn dëkk yoo xam ne da ngay jékki-jékki dégg fa benn guerre civile si affaire yu ndaw yi lay démarrer donc moi je pense que yaa mel ni il faut que ñëpp ñu bannir ko ñëpp ñu xeex ko ba nga xamante ne bépp xeetu violence dafay jógee si dëkk bi quoi vraiment. mon très cher Pa Omar am naa merci beaucoup jaajëf. oui ça va. yaa ci jàmm bu baax. macha allah. kër ñoom Kumba ñi nga laa dëkk. yow sama bopp. na ngeen def mais ça va bien. merci beaucoup. Tu peux rentrer chez toi. C'est gratuit. jéggal ma rek. Non, jéggal ma rek. plaisir la contentement la parce que c'est pas facile aussi wax dëgg yàlla. bu toll noonu lenn rek laa leen di wax tout le temps mooy que ne ñoom heure bu ñu paree rek pour que ci série que mu nekk série wala mu nekk long métrage ak lu mu mënti doon foog ñu def benn cérémonie te cérémonie boobu ñun lañ koy defal pourquoi ñu koy defal mooy retrouvaille la ci ñun nemmeekonte la ci ñun parce que nag dañuy gëj a gisee à part les tournages franchement dañu am occasion benn yoon pour gisante donc lii plaisir la pour ñun entre ñu gisante suñu biir kaf feddali kóllëre waxtaan kafre mu nekk lu neex donc merci beaucoup toujours à Marodi waaye saa su ne ruba day gën a fa affaire yi gën a mel. waaw ba génn bette ñëwaat tey belle femme.
waaw ruba génn mbetteel dugg belle famille loolu plaisir la encore jóge grandi pouvoir ngay wax dugg belle famille plaisir la encore confiance la boo xam ne nii maison de production bi wax dëgg yàlla jox na ma ko confiance la aussi boo xamante ne nii yeneen producteurs yi aussi jox nañ ma ko ma leen ciy sant di leen gërëm du sama ngóora du sama jàmbaarte mais peut-être ci cofeel la bu may am man sama diggante man ak maison de production bi la donc merci beaucoup toujours rek succès bi ci belle famille. sant yàlla sant yàlla. nga laalaat feneen foo xamante ne dafa frappé sénégalais yu bëri. waa xam nga sénégalais dañu bëgg lu neex yéen boo koy jox lu muy consommer dafa war a set nekk mu lu set nekk lu baax nekk loo xam ne képp kenn ku ci nekk ci ñun rek da nga ciy gis sa bopp mi ngi mel ni nga dugg sa biir waañ war a togg sa ceebu jën. bu baarul pour nga yàq ko nit ñi lekk ko day metti waaw loolu rek la. seex yi ñu ngi fii ñu ngi sant yàlla. xam naa dañ la fekk léegi incha allah. waaw dinañu fekk léegi dañ leen fekk léegi incha allah. ça fait plaisir. kontaan naa bu baax. maa gën a kontaan merci beaucoup. jërëjëf. yaa tee suñu invité de. voilà yaa baal nañ ñëw jël photo rek. grand ñëwal ñu taxawee ne grand ñëwal ñu baal ñu ñëwee c'est une grande famille hein, y a pas de distinction donc Babel su wootee dafa mel ni ñun ñëpp ñoo fi war a teew. màggal bés bi. ah voilà. en tant qu'un artiste. fi nga xamante ni fa la Marodi yóbbu li nga xamante ni moo di cinéma. alors Marodi a une mission hein, et la mission c'est de repousser les limites du cinéma sénégalais et africain et yaakaar naa ne que c'est sur la bonne route d'accord et vous aussi vous qui relayez les informations il faudra faire passer ça donner les bonnes informations et parce que aar bi combat bi pour ñun ñëpp la donc Marodi su gagné Sénégal a gagné voilà. gis-gis bi ni ñu koy waxee à chaque fois théâtre ak way ñoo yemale bu ñu yeetewul ay naxe kese la te à chaque fois ñu ngi gis ni yéen a ngi génnee li nekk ci biir kër yi di ko jouer di gën a jox nit ñi li nga xamante ne moo di ay leçons. oui la vie d'un artiste en fait c'est ça mais malheureusement au Sénégal les artistes comédiens ne sont pas reconnus et pourtant c'est eux qui ñoom ñooy bégal maladie ñooy bégal ñi nga xam ne soo amee problème famille yi soo liggéey soo ñëwee stressé tu regardes les séries et les théâtres ça waay mënuñu leen fay dañ leen war a mën a jox gëdd gi war et je pense que c'est en bonne route aussi parce que les acteurs se sont réunis pour que l'association CASAC existe donc vous êtes bien informés là-dessus j'espère hein? Voilà donc voilà valoriser encore les acteurs hein? Il est temps voilà il est temps et nous comptons sur vous pour ça. pour ça mais ci beneen mbégte boo xamante ne sénégalais yi dañu ko bég ci yow ci série bi nga xamante ni moo di Belle Famille. naka ngeen dundee succès boobu ak sénégalais. ah mais ça a été pour moi une première hein? Et xaw ma gars yi am ñaari jabar ñetti jabar ñeenti jabar comment ils font mais man ñaari rek ça me coûte là ça fait mal en fait mais bon ça va on se met dans la peau on absorbe et on donne ce qu'il y a de meilleur en fait. tu as donné une leçon boo xamante ne ñu bëri daan nañu ko woon nemmeeku ci doomu jiitle daan nga takk soxna mu indaale ay doom waaye say doom ngay gën a valoriser que ay doomam ñu gis jàngale bi sa doomu jabar ngay gën a bëgg sax que say doom jàngale boobu foofu lan nga fi jëm. Vous savez encore Marodi montre que si cinéma mu ngi jàngale leen mooy doom la amul yaa ko jur wala juruloo ko parce que on ne sait pas ce que demain sera fait loo tax ne nañ ci fay faral lebal xale xamul loo koy lebal parce que ëllëg moo tax et Belle Famille mini-série la mini-série la mais ay leçons de morale yu profond parce que une famille recomposée lu rëy la les femmes qui sont mariées qui ont dépassé la quarantaine avec des gosses aussi elles aussi rêvent de se remarier refaire leur vie et avoir les hommes
na leen am yërmande waaw jànc soxna yi quoi parce que elles ont du mérite. Voilà c'est nos mamans donc jàngat boobu c'est profond et Marodi encore une fois a montré que c'est beneen level. beneen étape. mais les jumeaux. Alors là c'est une grâce pour le Sénégal hein. Voilà c'est des jeunes fantastiques ah et c'est des jeunes yoo xam ne mag yi sax war nañ mën a jël leçon ci ñoom parce que ils travaillent étant jeunes ils travaillent et ils acceptent les conditions. C'est une bénédiction hein. Il faudrait que nous protéger xale yooyu. Et nous comptons sur vous aussi pour ça. Il faudra vraiment protéger ces jeunes-là. Ces jeunes. Voilà. Merci beaucoup. Mais au plaisir. C'est People 221. Sénégal Buzz, Médina TV et Dakar Plus. Ah mais big up à vous. Oui. Et nous comptons sur vous hein. Oui. Génnee leen li positif. mooy moo am solo. Voilà. Vous êtes derrière. Mais di ngeen def mara day dal lu jéemaane la ah allez. Merci beaucoup. Il y a des choses à vous. Merci beaucoup. OK. ba tey ñu ngi ci takkusaanu Babel ak maison de production bi di Marodi ñi ngeen taxawal ni nag c'est un grand comédien di koo xam ni bégal na Sénégalais yi à travers talent bi mu am nga xam ni Aliou kenn dootu ko présenté ci dina ma neex ba actuellement réew mi yëpp nawloo liggéeyam Aliou maa ngi lay nuyu tey c'est pas pour rien nga ñëw ci journée bi nga xam ne c'est liggéey 100% série li nga xam ne moom moo di Babel ma bàyyi la nga nuyu ak internet yi. waa jërëjëf may nuyu internet yi fi daje yëpp mënuma lim ñëpp mais bu ma leen nuyoo yéen ñëpp kenn ku ci ne dina xam boppam te nii ngeen ko defee rafet na parce que ñun ngeen dooleel askan boo teralee kenn ñëpp nga teral Babel nag di série boo xam ne macha allah sénégalais yëpp ko bëgg mu jege sénégalais yëpp waaw sama xarit sama doomu day nekk ci di Fodé te ni ma ko waxee léegi askan boo teralee kenn ñëpp nga teral Fodé bu ci nekkee man maa ci ne sama frère boo xam ne moo ma yar di Cheikh Mbaye joué rôle Alaaji Mor bi moom it nekk ci ñu def ma parrain ma waroon ñëw participer parce que tamit ñun ñëpp ay nawle lan rawatina ñu jël seen nawle def ko parrain dafay wane ni ñun ñëpp benn lan kenn bu amee ndam ñun ñëpp ñoo am ndam wax dëgg yàlla ñu leen di ñaanal parce que saison bi neex na di ñaan yàlla deuxième saison bi ñu gaawal ko parce que sénégalais yi soxla nañ. En tant que comédien boo seetaan Babel acteurs yi di joué comédiens yi di joué yow sa biir xol lan nga yëg. waaw macha allah parce que dafa bari ay personnage te boo waxee théâtre wax personnage te personnage bu ci nekk rek boo ko toppee macha allah kenn ku ci nekk def na li mu war a def waxuma la ak expression de visage yi waxuma la ak jeu yi nga xamante ni lépp ñoom dañ ko marqué koo ci xool ci personnage am rek boo àttee da ngay juum moo tax personnage yëpp am solo moo waral série bi dugg ci xolu ñëpp parce que léegi foofu lañ toll série da ngay jël benn nombre bu yem kenn ku ci nekk nga utal ko personnage boo xam dafay marqué ñëpp bu ko defee bu génnee rek dafay saf sénégalais yi moo tax Marodi ñu ngi leen di jërëjëfal encore une fois parce que def nañ loo xamante ni ñun ñëpp lañ ko defal muy def série boo xam ni sénégalais yëpp ko bëgg Babel même artiste comédien bi bu koy seetaan dafay mel ni koo xamante ni musul def théâtre parce que réussite gi réussir affaire yi. Aliou série yi bëri nañ maison de production yi bëri nañ macha allah acteurs yi ñu ngi bëri comédiens yi ñu ngi bëri sénégalais ñi ngi kontaan ci série yi ñu ngi seetaan série yëpp série yëpp a ngi dox sponsors yi ñu ngi ñëw partenaires yi ñu ngi ñëw lan mooy problème bi ba tout à l'heure acteurs yu mag laar nañ ci tapis rouge bi wax que ni acteurs yi ñi si gis seen bopp bariwul c'est-à-dire dafa mel nañ leen di compal donc est-ce que dootul tey ñu gën a xam ak yelleefu acteur parce que acteur mooy joué loo xam ne sénégalais yi dañu koy seetaan kontaan ci waaw xam nga waxaale am na bàyyi ko te yow acteur bi da ngay dem nga waxaale kon boo ci gisul sa bopp yow da ngay xool li tax gisoo ci sa bopp mais ñi nga xamante ni jàng nan marketing xam naka la ñuy waxaalee parce que série pour nga def 6 mois nga concentré wu ci il faut nga fayeeku lu la doy parce que waroo xëy sa jabar di la dab naa la dépense waroo xëy di régler dara nit ku nekk nag waxaale am na bàyyi ko man Aliou Mbaye bu may waxaale dinaa fexe ba waxaale lu ma doy mais waxaale kenn mënu ci waxaaleel kenn yow tey la nga waxaale kee waxaale ko kii waxaale ko kenn ku ci nekk la nga doyloo ba nangu ko mais boo ko nangoo ba commencé jouer nag boo ci gisul sa bopp yaa xam mais théâtre bi sponsor bi nga xamante ni moo ciy dugg personne Aliou Mbaye moo koy dugal wala personne Massamba wala Mademba kon kooku yow bu fekkee dañ la jël war nga mën a waxaale ba mu doy la man de lépp loo ma gis may jouer bu ma la amee lee ñëwul fayeeku ma ndax damay fayeeku lu seer parce que xam naa li may def te maa ngi ciy gis sama bopp maa ngi sant yàlla. parce que métier bi am na xaalis. bien sûr gis nga YouTube bi mi ngi fay. bien sûr ñi ngi ñëw. bien sûr donc producteurs yi ñi ngi am xaalis ñi ngi dawal oto yu rafet di def ci bien baax sûr bien di sûr ay matériel yu cher. bien sûr mais acteurs yi dañu leen a gis ñaanuñ ko yàlla mais ku ci feebar da ngay am problème donc loolu problème de payoor gi ba tey dañ ciy taxawaat ko bari. non mën na bañ a doon loolu xam nga tey àdduna lépp organisation la tey 100 millions yow buñ la ko joxoon tey ji nga wér yàq ko day jeex mais àdduna da ngay investir tey mën naa jël l'exemple de Youssou Ndour
lan moo tax fi mu yegg si fi mooy Youssou Ndour dafa investir tey bi nu yeggee parce que yàlla du fay départ arrivé lay fay boo nekkee say guddi nga tomp complexe bi dem di def naa déedéet booy fayee ko da ngay ñoŋal xool li ngay génne pour fexe am kër xool li ngay génne pour investir pour ëllëg nga nekk producteur man créé naa sama maison de production bees dinaa leen woo bu ma koy lancement tuddee ko Makodou Mbeng Mak production ñi ngi ci nekk mais nit da ngay investir pour jéem a yokku mais buñ la dee luñ la fay nga lekk ko loo am dem fooyee ko mais bu ëllëgee nag boo essayé bu ko jiin kenn parce que tey maison de production bi gagnant la moom dafa investir pour gagner ci yow fay na la li la fay fexeel ba mu doy la rek Aliou léegi série laay joué tendance la c'est-à-dire léegi actrice la wala acteur la tendance la ça ouvre des portes mais aussi ay opportunités yu bëri la lay apporter mais aussi promotion canapé bi mi ngi ci tey yow mi nga xam ne yàgg nga ci te am nga ci expérience lan ngay conseiller jeunes yi nga xam ne dañuy seetaan Aliou Mbaye bëgg a dugg ci métier bi te xamuñu risque yi ci nekk li ci gën a yomb muy sobe bëgg artiste boo gis muy def sobe du dem maa la wax li maanaam buy fo artiste yëg-yëgu sunu borom la yor maanaam personnage imagination la tey man buñ ma nee tey la personnage ana Aliou Mbaye maa ngi nii lii la sama loxo bu ma jamee day naaj lan moo tax ma mën a imaginer ci sama ruux mooy li yàlla wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xam nga ruux gi mooy dem lii nga suul ko ruux googu la artiste di liggéeyal moo tax boo defee sobe doo mën a réussir alam boobu ngay nekk ba mën a réussir benn personnage ba yow ngay joué yëgatoo sa bopp kuy def sobe doo ci dem ku ciy taxawaalu fu ne doo ci dem ku ci xamul sa bopp respecté woo sa bopp doo ci dem aar kii booy jaamu yàlla ni nga war a jaamoo yàlla booy def aar boo ne allahumma sa yàlla wuyu la artiste n'importe quel nit du ko def moo tax ku ciy dugg na nga xam ni métier la lay tax nga doxal métier bi nga def mbir la nag moo xam ni kenn waru ci téye kenn parce que ñëpp ko war a def man bu ma doon def sama film personnage laay xool personnage bi critères yi bu dee yow la yow laay jël moo tax ñëpp ko moom lu yaatu kenn du ko xatal mais nan ko sellal rek ñoo far doom day ok Très chers internautes, nous sommes en face avec Thialis, un très grand acteur, on présente plus ci milieu cinématographie bi grand Thialis maa ngi lay nuyu tey honneur la ñuy am fekk la ci tapis rouge bi nga xam ne takkusaanu Babel la donc avant laaj yi ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers différentes plateformes yi fi nekk tey bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin maa ngi nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di remercier Marodi TV si ndaje bi nii mu amal di kontaan aussi si ñëw bi ma fi ñëw parce que ça fait tout le temps plaisir de rencontrer d'autres acteurs et puis de voir que le cinéma sénégalais est en train d'avancer petit à petit. yow en tant qu'acteur est-ce que amateur u Babel nga. waaw des fois ma fortaatu ci tuuti rek parce que j'entends les rumeurs que Babel mi ngi neex Babel mi ngi lii des fois ma fortaatu ci tuuti waaw. des fois nga fortaatu ci yaa ngi suivre ban acteur moom moo la ci impressionné en tant que acteur yow comme yow da ngay joué te yenn saa yi nga gis acteur mu impressionné la ci série Babel bi ban acteur nga ciy gën a bàyyi xel. bon pour dire vrai jusqu'à être impressionné bon amul quoi mais tu vois l'évolution des acteurs yaa ngi gis ni gars yi ñi ngi góorgóorlu et puis ñi ngi avancé quoi ñi ngi ñëw nànk-nànk il y a une personne aussi bu nga xamante ni il y a quelques séquences j'ai regardé et j'ai aimé mooy le grand La Logique j'ai trop aimé une partie de ces séquences et puis di sant bu baax parce que boo gisee loolu da ngay gis ni que affaire bi mi ngi avancé petit à petit. nekk fii Sénégal mi ngi avancé à pas label bu mel ni Marodi mi ngi teg Evenprod mi ngi teg Bikini mi ngi teg yéen acteurs yi yéen a ngi siy gis seen bopp yow en tant que ki nekk si biir métier bi naka nga gisee avancement wu série bon sincèrement côté avancement côté professionnalisme dafa xaw a des waaw dafa xaw a des te lépp loo gis ci àdduna rek ci benn lay tàmbalee te am naa yaakaar ci ne yoon bi ñu jël di créer ay association ba defar nañ association bu bees bu nga xamante ni ça rassemble tous les acteurs et actrices du Sénégal ça s'appelle Kaskas waaw Kaskas ça s'appelle comme ça donc loolu bu demee ba am dites-vous que ni gars yi ñi ngi commencé jël seen ay responsabilités et puis ñi ngi jéem a évoluer daal. pourquoi nga ne professionnalisme amul ci métier bi. bon le fait que ma ne professionnalisme dafa des ci métier bi mooy nous on n'est pas reconnu au niveau international gars yi ñi ngi seetaan ñu ngi ñuy xam mais direction cinématographique dañu war a def seen liggéey fexe acteurs yi am seen carte active seen carte professionnelle comme waa SODAV. dañuy gis it ñi nga xamante ni peut-être jaaruñu théâtre sur scène dañuy jékki saa rek gis leen ci ay séries yi ñi nga xamante ne yàgg nañ ci li nga xam ne rek mooy séries yeeg yooyu di ñaxtu ni ñoom yéen li ngeen ci am ñoom amuñu ko ci loolu tamit ànd xel mooy réponse bi. waaw xam nga fii moom Sénégal dafa neex ba pare dafa métti en même temps parce que da ngay gis ku nekk si benn projet bu nga xamante ni dañ dox ci mbedd rek réalisateur bi taseeg benn profil ne ko dama la soxla sama série loolu c'est le cinéma ça se passe comme ça théâtre mooy lu nga xamante ni
c'est dans l'audiovisuel mais théâtre ak cinéma c'est un tout petit peu différent t'as pas besoin d'étudier ou quoi que ce soit pour nekk acteur cinéma t'as pas besoin d'étudier neexul a dégg nag mais loolu le cinéma doxee bu dul Sénégal feneen ak feneen foo dem y a des personnes yu nga xamante ni mosuñu def cinéma dañ gis seen profil af gars yi intéressé leen on les appelle mais nag ñun ak waa ñiy def théâtre c'est la même chose ah même famille bi la gars yi dañuy ku nekk day toog sa ruq di wax rek mais après bu guddee ñun ñëpp ay bokk fi ñuy toog lu tax doo jouer lu baax waaw loolu da nga koy wax réalisateur bi ak scénariste bi rek ndax parfois doo génnee ci mbedd bi duñ ñi waaw moom kat lii la doon jouer kon lii la mel loolu est-ce que jotoo ci peut-être ay critiques ay ci ay wax yoo xam ne yaa ngi koy jànkonteel ci cinéma loolu fierté la parce que boo demee ba yow sa propre personne bu ñu la joxee benn rôle ne la lii sa personnage la boo demee ba mënoo ko interpréter rek bàyyil cinéma suñ ma defoon rôle reykatu nit su ma rombee si mbedd bi benn couloir ñaari couloir te amul ku daw moi je me dis que ni li may jouer baaxul il faut tout le temps essayer de refléter ce qu'on te donne jàng histoire du personnage bi ñu la jox nga nekk ci ba nga xamante ni bu nit seetaanee télé day apprécier. Merci grand kontaan nañu. Allez merci à vous aussi. ñu ngi jàkkaarloog aussi une comédienne très connue au Sénégal di Amina nekk ci série famille sénégalaise mais aussi nekk na ci série yu bëri donc Amina maa ngi lay nuyu tey jii nga ñëw ci takkusaanu Babel c'est très normal parce que tu fais partie de ces actrices yooyu nga xam ne les Sénégalais ñu ngi lay bàyyi xel bu baax ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. waaw maa ngi nuyu ñëpp asalaamaaleykum di leen jox seen wàccuwaay di nuyu presse bi fi daje yëpp di nuyu waa Marodi ak Pikini production fa ma jógee di nuyu àdduna wërngal képp di waxaat jërëjëf ci Serigne Saliou. Macha Allah d'accord alors tey ban jàngat ngay def ci série bi nga xam ne moom moo di Babel nga xam ne actuellement il est en train de faire fureur ci réseau yi série la bu dox quoi qu'on puisse dire en termes de vues ça fait beaucoup de millions de vues ci YouTube donc en tant que comédienne en tant que actrice boo seetaan série bi ban yëg-yëg ngay am. waaw da nga koy sentir da nga ciy yëg sa bopp parce que macha Allah dafa neex et puis acteurs yi ak actrices yi dañoo joxe aussi te ñoom tamit seen rôle yi ak personnage dañ see dugg ba mu jeex donc boo koy seetaan da ngay gis sa bopp da ngay yëg sa bopp te da ngay xam ne ñii liggéey nañu waaw macha Allah. alors Babel ak yeneen séries yi nekk ci Sénégal pour yow lan mooy seen différence est-ce que du tous particulier bi ci nekk muy 100% sénégalaise wax li sénégalais yi di dund seen vie courante est-ce que du loolu la. série yow fii série bu daw nga ne bi moo daal yëpp fii Babel Bété Bété beneen ak beneen famille sénégalaise série yëpp a neex fii gars yi sénégalais yi dofuñu xam nañ ku liggéey ak ku liggéeyu donc gars yi nañ gën a liggéey ci bind bi ak ci casting bi ak lépp artistes yi aussi ñu ngi góorgóorlu parce que ñu ngi joxe ñoo ngi def lépp luñ mën ci seen rôle yi. d'accord boo seetaan Babel ban actrice ngay xool rek di ci gis sa bopp gis ni dafa yor say ngalaju wala dafa yor say geste wala dafa yor say dégagement ci biir série Babel bi. non loolu doo ko mën tànn parce que xam nga la moo tax artiste buy joxe bu dugg ci personnage ba mu jeex boo ko seetaanee da nga naan kii gis naa ci sama bopp donc keneen ñëw joxe loolu da nga naan kii donc artiste yëpp mënoo jël ñoom ñëpp mënoo leen wax que kii nga mais artiste en tant que artiste comédienne am nga koo xamante ne sa idole la que neex na la waaw man loolu daf may dal. ban problème nga mag xaalis xaalis da ci série yi nga xamante ne mooy sénégalais yi ñaan soxna ba toog chaque jour ci xaalis ngeen liggéey ñu xuloo yéen ñaar lan mooy sa problème ak xaalis bëgg xaalis rek chéri xaalis kenn bañu ko bëgg xaalis rek gisoo moom ni mu tiitee bëgg xaalis di door maar chaque instant ma gën koo bëgg xaalis rek di jaar ci suuf di ko teg di ma bàyyi la tey jii nii ci série Babel ñu ni Babel day peut-être day copier Babel ci lan
grande bu garaaw boo xam ne sénégalais dañu naan waaw ko lii nii xamuñ ko woon ci yow donc sa intégration ci biir Marodi naka la demee ak contact bi. waaw contact bi tout simplement dañ maa soxla rek dañ maa soxla te mi ngi démarré depuis 2022 ci emprise waaw dañ casting lañ doon wut mais man nag macha allah dañ maa woo rek. casting la kenn casting man duma casting. mais loolu c'est une première de parce que Marodi acteur nu mu munti toll da lay casting. waaw man scénario bi ma liir bind ma. scénario bi liir ma. mais yaa loolu xale yi mënuñ ko lu tax yéen lañ koy defal. waaw yow xool sama doom ji de. loolu talent la wala bran loola wala loolu lan la. loolu du bran loo xam nga lan la mbapat rek du école des beaux-arts du formation cinématographique xam nga lan la. du arcos mbapat la ba nga nekkee xale ngay mbapat lamb ji ñi fi gën a ñi fi dàq bëri ñoo fi dàq danoo mbapat. mais est-ce que du fi ñuy mbapatee moo amatul yéen bu njëkk da ngeen daan baas def entrée fukki dërëm nit ñi ñëw. waaw est-ce que xale yi nga xam ne dañoo takk ay cheveux naturels duñ def loolu. théâtre populaire mooy théâtre scénique. waaw foofa lañ mbapatee nag foofu nag dafa nekk foo xam ne formation bu dëgër ngi noonu formation bu am solo ngi noonu waaw xale yi nag xam naa ne rek yàlla seen chance la nag man loolu rek laa wax seen chance la. Marodi ak Soleil Levant bu dàq. waaw yow li ngay wax li mu doon nii. man moo gën a neex. Soleil Levant nag tamit nag mooy équipe nationale bi. kon fii club la. club yi woote. équipe nationale mooy Soleil Levant. Soleil Levant je suis membre fondatrice de la troupe Soleil Levant. Soleil Levant est né chez nous. suñu kër fa la juddoo kon xam nga man Soleil Levant. ñu ngi waaye nag Mass Ndour kenn du moom club bi bu safee neex. mais est-ce que Mass fayul Soleil Levant. est-ce que parce que gis nañ Mass mu dugg Soleil Levant jël fa Sanex jël la fa yow jël tant d'autres acteurs yi fa nekk loolu bu yàggee est-ce que du tax yéen dootoo leen defati seen production bopp. non yéen wala ngeen de. non yéen tamit loolu parce que ñii si mu daanu def si la ak sotti si Marodi kii bu mag la waaw loolu la Soleil Levant tamit nekk troupe bu yàgg waaw yi soxla nañu liggéey jot na waay El Hadj Diouf ak ñoom Sadio Mané bu leen soxlaa bu leen Sénégal soxlaa nu ñuy def waaye yéen kan mooy fay xaas ba bu tooy xeeb. kële bi ay fay nag. naka nga gisee série bii di Babel série la boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy seetaan ñu bëri nag nee nañ 100% sénégalais bi moo tax ñu koy seetaan yow est-ce que jàngat boobu nga am. waaw boobu jàngat laa am ndax li xew ci kër yi rek lañu wax waaw parce que série bi boo ko xoolee série ethnique la waaw muy kii nu mu tuddati ñeeño waaw te mu nekk réalité bu nekk suñu biir ñun nekk suñu société sénégalaise mu nekk loo xam dañ koo mooñaaleeg ñun loolu lañu reflété série bi loolu la reflété di wax lépp li nga xam ne moo xew ci biir kër yi këru ñeeño yu mag yi te nag kaay ma wax la ñoom ñooy xorom ci biir kii ñoom lu ñu bokkul neexul. Bouba yow ñu ngi lay nuyu nga bokk ci comédiens yi gën a mag ci réew mi wax naa ni xale yi def série ñëpp yow yaay seen référence yaa leen passionné ba ñu nekk ci métier bi donc tey jii yan kàddu ngeen njëkk a yëkkati ci takkusaanu Babel bi. waaw di sant yàlla nag bu baax di am plaisir aussi ñëw ci takkusaanu Babel bi parce que bu ñu nee takkusaanu Babel aussi képp kuy acteur wala ngay comédien nekk ci biir Marodi ci nga bokk donc du soirée Babel kese mais soirée Marodi yëpp la donc ñun ñëpp ñoo ko bokk et que ñuy sant yàlla nag bu baax di am mbégte bu baax di partager du ni mel parce que tey lii dama naan toujours rek retrouvaille la ñun suñu biir parce que léeg-léeg dañu gëj a gisee en tant que acteur léeg-léeg ñu toog ay weer ay at te duñu gisante donc tey lii bu amee dama naan merci beaucoup à Marodi parce que tey dina tax acteurs yu bëri gisante waat ñu raar ñi tey dañuy feeñ xam nga donc sant yàlla la quoi. sa premier contact ak Marodi naka la démarré parce que yow ñu ngi la xamee woon ci série yi nga xam ni label ñeneen ñi ñu ko doon tëgg ay daara ay kooku ñeneen mais yow naka nga def ba Marodi gis la rek dénisé la indi. waaw ñoom aussi sama yaay wax la kenn casting ma. casting ñu yow aussi. kon Marodi am na ñu ñuy casting ak ñu dul casting. waaye bàyyi ngay wax waaye. parce que da ngay sentir ci rôle en fait xam nga boo yàggee mbapat yàgg liggéey ñu gis jeu dootul jar ñu lay casting li nga capable xam nañ ko li nga capable aussi xam nañ ko donc man ak ñoom sama histoire loolu la donc dañ ma gis sentir ma woo ma jox ma benn produit ma liggéey ci rek tey doon ñaan yàlla nag aussi mu neex Sénégalais yëpp mu neex àdduna yàlla defal na ma ko macha allah alhamdulilah. donc ñëwu label yi c'est une bonne chose pour
yéen parce que bu njëkk yéen da ngeen daan tëgg cassette yóbbu ko ci marché yi espérer jaay ko pour mën a fayeeku mais léegi Marodi waaw mais léegi label da lay woo defal la contrat fay la nga dem mais c'est vrai ñun bitim réew sax lañu njëkk a xam te suñu réew parce que en général bu ma san def cassette dañ ko yóbbu foofu jaay ko ba pare nit mooy jugee bitim réew indaale ko pour nit ñi xam la donc loolu aussi dafa bokk ci mbapat mi donc sant yàlla la bu baax maintenant site yi ubbeeku na lépp ubbi na macha allah siiw yomb na mais nga am cap bi moo jafe donc yàlla nañu yàlla may cap si siiw boobu la ñuy taxaw sax yéen ñaar bi ngeen di siiw yàgg na xale yi di siiw lan ngeen leen di conseillé parce que siiw jaral na leen lu ne ay promotion Canada bi ngi fii ay proposition yi bi ngi fii te yéen yàgg ngeen ci métier yi te yéen dundoo leen loolu donc xale yi nekk si métier bi lan ngeen leen di conseillé ñu sant yàlla rek ñu góorgóorlu concentré wu ci seen liggéey te fëkk bañ leen yóbbu fëkk na leen bañ a yóbbu parce que nag aussi balaa ngay fayeeku lu bari il faut nga jaar fu néew il faut ñu nax la te nax bi aussi bu mu nekk nax bu bon mais na nekk ñu nax la ci sa cachet wala dara après nag boo ñëwaat da ngay amaat doole da ngay am kattan parce que tey amul kenn ku dugg ci aar te naxuñu la léegi nag bu fekkee nag yow bëggoo ku la nax léeg-léeg mën na la indil ay gàllankoor léegi nag bu ñu la xasee ba nax la benn yoon ñaari yoon dootul ñett nag dootul ñett da ngay daal di yeewu mais kontaan nañu kenn du yéen mais dama leen di wax ne leen dama leen dig daje nag promesse waaw foofu laa leen dig daje di leen farax ne leen fu ngeen fa ñëwee fekk fa mama soxna Bintu. beneen nit. mais nangu nañ sa jooy de. oh là là sa jooy nañ nangu. merci beaucoup. suba la nettali bi yow boo ñëwee rek xamoon na lépp baax na yak sama papa ji nga xam ne macha allah 5-5 kenn du yow ba ñu baaxee ba tey bonoo kenn du yow
yéen ñi xam ne yéen ñi jàppale kontaan nañ si yéen léegi nag ambiance dama ko xës fu mu yëg gàtt ma tànte léegi ma mooy mooy jërëjëf ala sëñ sëñ. yes. sëñ sëñ bi doon téye kii Awa Diagne. dëgg la. si lu bàyyi maa ngi jaxee di bàyyi maa ngi yéen nii la ngeen mën a def. yàlla yàlla. yéen nii la ngeen mën a def. ngeen tax loolu yéen war a acteurs yi ñëw nañu. Takusanu Babel la ñu wax. Takusanu Babel. Alaaji Njuga Caam ak njabootam ñëw na. Alaaji Njuga Caam. Sadi ba ñëw na ak ñaari jéegam. waaw xam nga tey lii dafay wane ni. Sénégal yi nii. mais nag ñaari paa géwél yi. dëgg. Tom et Jéeri ngi. Jéeri Ngone. ci Jéeri. Jéeri Ngone ak Massa Mbaye. Jéeri Ngone Massamba Fally Ngone Massamba. dëgg li. yow sa maam. balaa mu sant dégg fukki bala ñaan tuy. dëgg la. ngay nit ku baax. dëgg la. li sa xam ne moom ni sama goro la. moom Jéeri. Jéeri Ngone ni. doomu nuyu Mansour Mbaye. moom Aminata Mbaye bokk ndey baay te Aminata Mbaye du fàtte ko. dëgg loolu sa goro la. kii nag ay ci moom Mansour Mbaye. ma ko jàpp jërëm góor càmmiñal titi. càmmiñal titi nit ku baax. xam nga lan laay laaj ba ci Thiam. waaw. seen escorte yooyu yi leen takkaloon bi ngeen gaañoo noonu te ngeen doon fajante ci biir néeg yéen yëfu seytaane yooyu ni ngeen ko mënee. bàjjen kuréel gi. et puis yow da ngaa nangu trop booy kii dina la gaañ de dina la gaañ de da ngaa nangu trop. mais nijaay. doon nañ dugal seen njaboot gi wax la ak ñoom. Aliou xam dañuy def. dañuy bàyyi tonton Juga waxtu bi. ñu ngi nii daal xam naa dina neex di leen. dana neex di leen waaw waaw dernier épisode bi nii. waaw dina tàng jër dina mel ni épisode mën na sàng ba de. jaajëf lu leer laa la wax. jaajëf frère jaajëf. ñan la yii kese la ah. may leen voix. may leen libéré leen voix s'il vous plaît. Vous appelez toute l'ensemble. sañ sa woo li nga sol rafetul. waaye Fatou Bintou xale yi bëgg waaye xale yi bëgg ñëpp yu waaw leen taxaw Fatou leen taxaw aca leen taxaw mu daal leen taxaw baa ngi nii
waaye macha allah waaw. attends buntu bi. ñu dugg ba pare. ay ñaari pan naan te yéen ay ñaari naan te yéen tuddee naa ko Sénégal tuddee naa ko fan si merci beaucoup. Bonsoir, bienvenue. léegi jamono léegi jamono man nag nee naa leen ba élève mu ngi def lu ñu leen ay sax ba ñu wax sax jàng la ba ko def léegi jamono te nga ñëw mu ñëw sa ñoom yaay nga ñëw ci man macha allah. En tout cas, nous avons 3 millions de vues en 24 heures. Est-ce que tu peux me maintenir? Le déjà n'a pas tontu. Hein? Voilà ma live de dingue tontu le n'est-ce pas qu'il a maintenu au niveau B? Donc, machallah, vous avez mérité. Film bien fait tank. Vraiment, merci beaucoup. Merci vraiment. Merci à toi et tu es très en beauté ce soir. Donc, toi aussi. Je te passe ce flambeau. Fais banane pour garder bien comme il faut. Pour ce moment, on va dire que niveau B, que gagner yakati. waaw waa lii am na solo trop macha allah lii mooy wane ni rek am na li nar a ñëw est-ce que waaw léegi nag Alima ana sama benn micro bi defe naa léegi jamaa ko yóbbaale de mais léegi bëgg nañ ne waaye suñu micro bàyyi ko ngeen maa fii xale yi leneen nañu jaral gën a yaru paanu xam dox ba caaro yi. Nijaay loolu yaa ko wax de. xale yi ko wax. Nijaay loolu yaa ko wax de. Camas lii ma ko wax moo ne ma léegi nii jaral na maa watu ne yaru paanu xam dox ba gaaru caaro yi. bon fii la xam naa dinaa dimbali parce que lim mënuma ko mais il faut ma lim équipe technique Babel. damay woo ci kaw seen Mohamed. moom laa leen wax sànq bi ma ko gisee si muy bind Karma dama ko doon tooñ ko naan ko da ngaa tubaabee. yow du tubaabee nga mun bind mu jël relève jël défi ni ma maas mun naa bind Babel. c'est une personne exceptionnelle boo xam ne deful 2-3 mois à Maroc sax ma def ko confiance pourquoi ndax liggéey. macha allah. ingénieur la ni ngeen koy gisee nii ingénieur en télécommunication France la jàngee déjà dans une société de télécommunication mais dafa bàyyi liggéeyam. ndeysaan. bàyyi foofu pour ñëw def cinéma. macha allah Mohamed c'est une personne exceptionnelle. lu tax Mohamed parce que liggéey daf ko bëgg dafa concentré wu. y a eu beaucoup de tension je pense que j'ai pas tout dire aujourd'hui ce soir mais il y a eu beaucoup de tension entre nous et tension yi parce que dafa xël
man suñu force ak force Marodi mooy dama xër mais damaa gis fu ma gën a xër. ndeysaan moo xam ne li nga bind dafa diis ñuy xuloo ndax liggéey ak concentration. Je pense qu'il a fait beaucoup de sacrifices personnels pour pouvoir faire Babel et c'est une chance de l'avoir eu sur le projet. Mohamed wax naa la ko maa koy waxaat fii pot mooy def léegi jamono. pot mooy def léegi jamono. waaye tàccuwaat leen pot waaye. normalement passage de flambeau entre Pod ak Mohamed ici te Pod ñeme na Pod xam naa 3 millions de vies tiital donc aujourd'hui mais il a une qualité exceptionnelle mooy volume de travail wax naa la ko keroog sama bureau. Je pense que fii nii défilé il y a d'autres créateurs à Marodi, beaucoup même de créateurs à Marodi. J'ai pas frustré, mais sa qualité, mon année qu'on dévoilé, le volume de travail. Je pense que pour nous, si lié en profondeur, c'est très rare. Donc ça va être très compliqué. Donc moi-même, sa famille, sa papa, sa baptême. Donc merci, M. Sen, sa donne. Merci beaucoup à toute l'équipe Babel, les techniciens. Vous êtes les hommes de l'ombre. J'espère que tu vas bien. Gros bisous à toi. Ça va bien ici, bien. Ça va bien, merci. Ça va? Merci beaucoup à toi. Jaajëf jaajëf merci beaucoup. La star.
Mohamed. Non, mais comment ça va? Ça va bien, merci. baal ma de gannaaw ñii yow la ñuy filmé. man waa Moro di jaaxal nañ ma. beñe yaa ngi nii beñe yaa ngi nii beñe yaa ngi Ante Haalpulaar? Oui. Yes,